alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallim taslima bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer namul benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom noo ngi baal aq ñëpp te di leen baal aq tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp bokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci tarbiyatul awlaad mooy yar gin war a yar ndaw ñi yar gin war a yar ndaw ñi ci fànn yarif yëpp yi nga xam ne moom lan l'islam santaane ngir ñu war cee yar ndaw ñi bokk yi xam ngeen ne doom fitna la waaye xéewal la waaye tamit masuliya la yàlla bu la joxee doom jox na la fitna yàlla bu la joxee doom jox na la xéewal waaye yàlla bu la joxee doom jox na la masuliya responsabilité bu mag ci kaw suuf moo waral ku yàlla dénk ak njaboot googu war nga cee mën a góorgóorlu teg leen ci siraatal mustaqim fexe ba yar leen yar boo xam ne soo ëllëgee danañ xam ne ñii ñun yar la ca suñ borom wax na ci alquran ne alal ji ma leen jox ak doom yi fitna la ci yéen alal fitna la ay doom it fitna la ndax léegi-léegi alal dana la tee julli sax waxtu yàlla wi wut alal léegi-léegi mu tee def nit ki maanaam julli waxtu suñu borom subhanahu wa taala moo xam jaay ak jënd la moo xam waneen wutil la bu bokk te wut wow waaye doom it léegi-léegi it mu teelaa jaamu borom bi subhanahu wa taala léegi-léegi mu dugal la ci garaawir goo xam ne doom ji sa doom moo ko sabab ba tax nga dugg ca loola moo waral nit lu ko yàlla wërsëgale lu mu mën a doon bu cay bëgg na ca bëgg ndànk waaye bu cay bañit na ca bañ na ndànk moo waral benn borom xam-xam dafa waxoon ne ahbib habibaka hawnan ma ada an yakuna baghidaka yawman ma nee na sooy bëggal ndànk moo xam sab soppe la moo xam sab xarit la nee na kii nga def ab soppe wala xarit bisa ngi ñëw mën na am mu def la am noon kon soo koy bëgg rek bëggal ndànk waaye wabghud baghidaka hawnan ma ada an yakuna habibaka yawman ma booy bañit bañal ndànk amaana kii ngay bañ bisa ngi ñëw mu doon sab soppe loolu lépp it lu mat a bàyyi xel la moo tax doom su la ko yàlla joxee su ko bëgg ba mu ëpp ba tax nga bañ koo jaarale fi nga xam ne moom la l'islam sant nga jaarale ko responsabilité la nag ci baay ak yaay nga bàyyi xel ne njaboot gi leen yàlla dénk soo liggéey su borom dana leen ko laaj moo waral waajur wu jigéen wi nga xam ne li ëpp ci xale bi mooy taxaw ak moom war naa mën a góorgóorlu yor jukko yoo xam ne jukko yu sell lay doon lu baax ba bu ëllëgee xale bi man cee roy ci moom mais waajuru jigéen yu bari dana yor seeni doom fu aw saaga gën a ñaawe ñu dagg fu lu bon gën a ñaawe ñu wax ñu col goo xam ne xale bi ne jàpp ne lii seen yaay sol dagan la wala ñu mel melokaan woo xam ne xale bi da jàpp ne nii seen yaay mel lu dagan la wala ñuy dem ci barab yoo xam ne l'islam santaane wu ñu dafa dem xale bi jàpp ne barab yi ñuy dem lu dagan la al ummu madrasa ida a'tadtaha sha'ban tayyib al a'raq yàlla maanaam waajur wu jigéen mooy école bi war a jiitu ci xale kon am na comportement bu muy mel boo xam ne su ko xale bi màggalee soo léegi xale bi mën naa jaar jukko yu baax kon loolu benn la ci ñu gën cee góorgóorlu ci ndaw ñi pour yar leen waaye buñ leen di yarit nañ leen yar ci yoon wan al manhaj an nabawi mooy sunnat yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga xam ne mooy yoon wi gën a jub ci orienté nit mu jaar ci aw yoon mooy yoon wi nga xam ne ay caaxaan ak i neen nekkul ci biir du jamono yonante bi wala muy gannaaw yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tarbiya gi war a njëkk nag yar gi war a njëkk ci xale bi mooy ñu yor ko ci ak gëm yàlla gu mat sëkk ci xamal ne ko ni ngeen di gëme yàlla
gannaaw bi ñu ko yaree ci gëm nag ñu gëm ko ci topp yonent bi sallallahu taala wa sallam maanaam ñu yar ko ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu noppee nag ñu jàngal ko ponk l'islam arkaanul islam xamsa shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah iqami salat itai zakat sawm ramadan hajjul bayt liman istataa ilayhi sabila ñu jàngal ko ba mën koo xam kon xale bi ci loolu lañ ko war a njëkk yar ci ak iman suñ ko jàngale loolu nag ñu fexe jëmbat ci ab xolam bëgg yàlla ak yonenteem ak way gëm yépp ci kaw suuf ndax bu fekkee ne ñun ndaw ñi yaruñu leen ci bëgg yàlla ak yonenteem dañuy bëgg waat leneen lu bokkut ak yàlla ak yonenteem su fekkee ne yaruñu leen ci bëgg yàlla ak yonent bi ak way gëm yépp danañ bëgg waat leneen lu bokkut ak yàlla ak yonenteem ak way gëm yépp kon loolu bokk na ci yar bi war a jiitu ci xale bi ñu yar ko ci su boobaa nag bu delloo ci alquran suñu borom nee na yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara fexe leen fegal seen bopp sawara ak seenu njaboot njaboot gi nag li ngay fexe ñu fegu ci sawara mooy nga fexe leen a yar jàngal leen teg leen ci aw yoon ba bu ëllëgee bu la gisul mën a teg ci aw yoon loolu lu am solo la léeg-léeg nga dégg nit ci wolof mu ne njaboot gi njabootu kanaara la ba ci lan yàlla wërsëg am na ñu bëgg doom mënuñoo am doom am na ñoo xam ne bëgg nañ doom mënuñoo am doom yàlla bu la wërsëgalee doom kon bul bëgg doom ji ba tax nga bañ koo tegal ci ay yoon kon loolu nañ ci war a bàyyi xel bu baax te fii jamono toll ñu baree bu demee ci kër yi la fa nekk ci ak njaboot rawatina ndaw ñi xaaj bi yaruwul kenn ku ci nekk loola neex ngay wax loola neex ngay def dem nañ ba dégg di ndigal yii ngeen di gis ci problème yi moo xam ci wàllu football bii fu am la moo xam ci équipe yi la moo xam ci leneen coow yi di ci am ba fan yi gis ngeen li xew suñu diggante koñ bi ak koñ bee ba takk der yi ñëw ci di sànni ay granate ak i nangam ñu ci baree bari boo leen waxee duñ dégloo lu ko waral ñàkk bu yar ñu ci baree bari dañoo yaruwut te ki ngay jéem a gindi di ko yar di ko teg ci yoon moo lay njëkk a wax loola naqari wala mu wax la lu bon te jàpp na ne moom yow sa bopp ngay wax fekk moom ngay dimbale bokk yi bokk ab équipe bu football wala bokk ab koñ wala ñu bokk ne jëru tax ñuy noonoo ba ay ndaw di ci gaañu wala ñu leen wala ñu pëlis di ci am yoon ñu ñuy woo ay guddi ci waxtu yu lëndëm ñuy woo ay pëlis ñuy ñëw ci barab yi kon war nañoo yaraat xale yi ci biir kër yi nit nag boo ko yorul sa biir kër bu génne ci mbedd mi daanaka day gën a xamadi ko ca ndaw ñu bari ñàkk yar moo waral li ñuy def ñu def ko léegi nag dafa rëb koñ bi rëb na koñ yin dendal di rëb na ndax bu demee ba ndaw ñi nëmmatuñoo dégg ndigal bàyyeetun ay tere ay gaañante di am ay xaañante di am ay waxante lu bon ak lu ñaaw di am soobaa nag rëb na moo war a toujours li may wax ma di ko wax kenn ku ci nekk da ngaa war a xool sa tëbiinu baay wala nga xool sa jàngaleewu maam wala fan la tegoon nga jaar ji jëm ca teg ci njaboot gi waaye bàyyi leen seen bakkan lu leen neex def lu leen neex wax bisa ngi ñëw yow waajur ba da nga réccu kon ku toll ci daara nan la yóbbu ci daara nga jàng ñi nga xam ne dañoo nekk ci newetaani di football bu football boobu tax ñoom ñu am ci ak noon ba di ci jamante wala ñu ci saagante wala ñu ci waxante lu ñaaw ca nag mi ngi am te loolu lépp nag ñàkk bi yar dana ko waral kon nan yaraat xale yi tegaat leen ci yoon yonent bi sax sam nee na digal leen gone yi bu ñu amee juróom-ñaari at ñuy julli ndaw ñu bari li ñuy def duñ dégg nag du mukk ba bàyyi fa la ñuy def ñëw julli si mukk ci àdduna te fu iblis woota ñu dem barki dem booy njaay gis ngeen li xew fii suñ koñ bi ñii di sabar ñii di musique am ñu fa jaar am problème am fa am ñu ca gaañ ndax ñun war nañoo nangooti xew-xew yii di am muy ngénte yeeg siit yeeg sabar yu mel noonu ñuy fexe xale yi di organiser loo xam ne ak gaañaat da ca am responsabilité boobu war nañ cee taxaw bokk yi lan mooy musique lan mooy sabar rawatina ñi ma ko sañee wax tañ bokk fii ci pénc mi nag
ca ay ndaw ca ay sët wala ñu sëtaat nañ jubluwaat nañ wëlbatikuwaat suñuy xel delluwaat ci li suñu maam nekkoon muy jàng ak jàngale ak def lu baax ca bàyyi wàll yaan gi nii wàll yaan li nga xam ne dara du ca dégg tëddul islam loolu war nañ cee taxaw alxaqu nag xaqu laa yanqalibu baati mu dëgg moom dëgg lay doon du soppan ku mukk doon ay caaxaan bis bu ne moo yooyu nañ ci taxaw te njaboot gi nag fettéeral na ñu ci bari fettéeral nag léegi lu leen neex la ñuy def lu leen neex la ñuy wax fu leen neex la ñuy jëm bàyyi li nga xam ne mooy doctrine bi leen seen maam bàyyi loon nekkaat ci leneen kon nag waajur yi am ngeen ci responsabilité kenn ku ci nekk war ngaa wëlbatikuwaat xool njaboot gi la yàlla dénk noo leen di fexe jubluwaat ci aw yoon yonent bi nee na bu demee juróom-ñaari at nañ leen ñu digal ñu julli bu demee fukkal ci nangu wala ji nañ leen ñu dóor ndax ñun ñu ngi dóor suñuy doom ci ñàkk julli déedéet li tax julli woo bëriwul ñu ciy dóor say doom soxna ñu ne sox bëriwul ñu leen ci lapp-lappal ngir loolu te sallallahu alayhi wa sallam wax na loolu beneen bi ci des mooy ñu fas yéene yar xale yi ci jukko ju sell al axlaaq yu sell ak ci amaana kóolute ak dëggu ak sellal ak matal wóllëre ak yërmande ak toroxlu ak yeneen yu demee nii ñu fexe ndaw ñi ñu yar leen ci ngir ëllëg ndax ndaw li nga xam ne da nga koo yar ci ñàkk ci ay caaxaan su màggee day jàpp ne ay caaxaan rek dagan waaye ki nga yar ci ak dëgg su màggee day jàpp ne dëgg rek mooy li wóor ndaw li nga yar ci ak sellal bu màggee day jàpp ne sellal rek moo baax waaye soo ko yaree ci leneen lu dul ak sellal su màggee day jàpp ne rek lu dul sellal moo baax ndaw li nga yar ci amaana kóolute day jàpp ne ba léegi lu ñu ko mën a dénk wala responsabilité bu nga ko jox amaana la ci moom da ciy góorgóorlu ak yeneen yu mel noonu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon innama bu'istu li utammima makarim al axlaq yàlla dama yónni ngir ma mottali jukko yi rafet yi kon nan xam loolu nan ci bàyyi xel jukko nag lu am solo la innama umamul axlaq ma baqiyat fa in humu zahabu axlaquhum sahabat boobu nation boo gis askan woo gis lañ leen ñu newe mooy jukko ju ñu newe askan jukko joojee dañ ca askan woo mbooloo mu dajee fa nekk askan nekkatu fa kon jukko rikkuwaay jukko ji ñu newe woon ak jëfi suñ maam yi bàyyi woon muy jukkoy diine l'islam nan ko jëmbat ci ndaw ñi ngir ëllëg li ñu newe woon nag lu ci baree bari ndaw yi jamono ñu ngi koy bëgg a yàq mënuñu ko yàq sax waaye seen bopp la ñuy yàq loolu nag ñun am nañ ci responsabilité boo xam ne war nañ cee taxaw bu baax a baax suñ borom nee na yaa ayyuha alladina amanu lima taquluna ma la tafalun kabura maqtan inda allah lu tax ngeen di wax lu ngeen dul jëf lu waral loolu mooy daa bokk ci li ñu war a yor ndaw ñi mooy alqudwa alxasana mooy royukaay nit day am royukaay tubaab bi sax am na ñu roy koo gis am na ku muy roy ñun nag nan am royuwaay ñun duñ jéggaani ay royuwaay njaboot gi waruñoo jéggaani ay royuwaay bi ci jiitu mooy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga xam ne moom laqad kaana lakum fi rasulillah uswa hasana royuwaay yi ci topp mooy man ñi nga xam ne ñoo fi ñëw doon yeesal si diine suñuy maam topp leen suñuy maam am lu mu te jëlee ñëw indil ñu ko nañu jaar leen fii kon buñ jéggee maam yooyu di roy ñeneen ñun ci boppam ñoo xamul suñu bopp bu boobaa ñun ñoo xamul suñu bopp kon am nañ ay royuwaay kon bu ñu wax ne dund noo ñàkk ay royuwaay waxuma mag ñooñu waaye way jur yi nga xam ne ñooñu meññi te suñu maam leen meññi leen képp ku leen roy tegu ci aw yoon kon nan delloo si suñuy xel ca roy waay jur yooyu te xam ne ñoom nekk nañ fa ba mel nii ñu mel mosuñoo nekk ci lu dul alal kitaab wa sunna ñun nag bu ñëwee jamono bëgg a jaar faneen fu bokkut ak fi ñu tegoon su boobaa kon war nañoo xalaat suñu bopp ñooy kan kon roy waay lu am solo la al qudwa al hasana lu am solo la ma waral nañ jéem a maytandiku di roy tubaab yi wala ñu roy musiciens yi wala ñuy roy ñoo xam ne bokkuñu ñoom ay aada bokkuñu moom ay bëgg-bëgg bokkuñu ñoom ay jëmiwaay nan fexe maytandiku di roy ñooñu te xool ñi jëm ñu baax ñi di sax ci lu baax di digle ci lu baax nekk ci lu baax ñu jéem leen roy loolu lu am solo la bokk na ci li ñu war a yar xale bi mooy di leen tàmmal ci jëf ju baax ndaw da nga koy tàmmal muy jëf ju baax miñal ko jàkka ji sallallahu alayhi wa sallam ne moom dee leen yóbbu ndaw ñi ci jàkka ji xale yi ngir lan ngir bu màggee ñu mën a tàmm jàkk ba beneen xadis ba bam naan na ngeen moytandiku xale yu ndaw yi jàkka ji mooy ñi nga xam ne
fu leen turu ndox nekk wala turu dugub ñu def ko fa ñooñu leen war a moytandiku ñu ñëw ci jàkka yi ak ci barab yooyu waaye koo xam ne su ko bëggee def mën na la ko wax nag dem ci barab def ko fa ñooñu di leen miel jàkka ji ngir bu ëllëgee buñ la gisul di ñëw ci jàkka ji loolu lu am solo la tàmmal leen it wax ju baax tàmmal leen dem barab yu baax tàmmal leen yeneen yu baax yi ak jëflante yu baax su ëllëgee buñ ñu gisut dañ naan ah lii ne suñu waajur yi nekkoon nañ ci nekk kon bokk na ci li ñu yar xale bi mooy fexe koo tàmmal lu baax moo tax la Sufyaan nettali ci xadis boobu an Muawiya ibnu Sufyaan mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alxayru aada nee na jëf ju baax aada la duñ mën a jëfandikoo fexe ba sax ci léeg-léeg nga gis koo xam danaan lii de sama maam da cee nekkoon ñu xool ko mu dëppoog alquran ak sunna mu teg ca tànkam di ko def kon aada la joo xam ne aada ju rafet lay doon kon nag su borom wax ne ku yàlla nammal aw yiw da lay déggloo diine kon bokk na ci li ñu war a góorgóorlu mooy fexe ba ñu jàngal ndaw ñi jàngal leen xam-xam jàngal leen al diine orienté leen ñu tegu ci aw yoon ni leen di jàngale commerce nii leen di jaayee nii leen di jiñee nangam ni leen di jàngale leneen lu bokkut ak commerce nan fexe ba jàngal xale yi seen diine seen l'islam ngir ëllëg loolu mooy li nga xam ne moo ñu war moo waral alxaatib bi ne dégg naa ci Ibn Omar mu wax benn waaye ne ko addib ibnaka fa innaka mas'ulun yaral sa xale sa doom ji soo léegi des na la ko laaj luñ lay laaj maa saa addabtahu wa maa saa allamtahu ci loo ko yare ak loo ko doon jàngal kon ñun ñëpp ku yàlla dénk soxna ak i doom responsabilité bi ci ne ci yow mooy soo léegi day laaj doom ji bala ko yàlla joxee ndax jar nga ko ndax jàngal nga ko ndax nangam ak nangam ak nangam yooyu lu mat a bàyyi xel la waaye doom jët ba léegi des na ko laaj na ko ndax toppoon nga say waajur ci lu neex yàlla ndax daa nga déglu seen i digal ndax daa nga moytandiku seen i tere kon njaboot get nan bàyyi wala xel li ñuy laaj bàyyi bi ci ndax jàngal nga ko ndax yar nga ko des na ko laaj ndax yow toppoon nga sa waajur wala toppoo ko woon kon maa ngi dénk sama bopp dinañ ko dénk ñun ñëpp ku ko yàlla dénk nan fexe xale yi ne ci daara yi dem jàngi xale yi ñu yar leen fii jamono tollu gone yii ma gis tey jii suñ leen defarut bu àllëgee penc moo leen bàyyi penc ma am problème ndax buñ leen jàngalut amuñu xam-xam dégg nga yaruñu leen teguñu leen ci aw yoon soo léegi boo leen bàyyee lu am penc wala ngeen bàyyi am kër problème ma fay am may dara dafa la jëtu loolu nag kon nañ ci góorgóorlu goo xam ne ñun ñëpp ci am responsabilité ñun ñëpp ci am responsabilité boo xam ne kenn ku ko yàlla dénk am nga ci responsabilité léegi nag shaa'ir bi dafa waxoon ne fi ñu mu jëntale mooy li gën ci góor ñi ñu di ko bàyyeeg seenu njaboot ñu di ko donn mooy ab yar doom boo ko bàyyee alal ju du jeex ñàkk bi yar dana tax alal ja gaaw a jeex yàlla dénk la njaboot jàngaloo leen yaru leen nga faatu bàyyi fi xaalis bu du jeex wala ay kër nangam nu ko neex la ko seet la koy doxale amaana balaa am weer lépp daal tasaaroo waaye nag su fekkee da nga koo yar teg ko ci yoon jàngal ko su boobaa dana xam moom ni muy seeree loolu moo tax ma ne xayru ma warasa rijaalu banihim adabun saalih wa husnu sana huwa xayru min ad-dananir wal awraaq teggin yu yàlla gërëm moo gën alal ju bari ji ñuy sàkku ju guddeeg bëccëg ci bis boo xam ne bisub maanaam bis bu tar la wala bisub métti la lu ko waral tilka tafna alal day jeex kër yi day mab lépp day jeex waaye nag wa diin wal adabu saalih laa yafiyaani hatta liqa diina du jeex tegginu yàlla gërëm du jeex ba koroo ñu da jeeg borom ba subhanahu wa taala kon nag maa ngi dénk sama bopp di leen ko dénk nan góorgóorlu ci yar njaboot gi ca caaxaan yu bon yii ñu di ko moytandiku caaxaan yu bon yi nga xam ne day féwéle di tax nit ñi di am ay gàllankoor ñu di ko moytandiku njaboot gu ndaw gi nga xam ne tamit danoo bokk fii nan xam seen bopp nit day xam boppam ku xam sa bopp rek jaamu sa borom subhanahu wa taala